salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa Dakar 7 donc man la Endia PDG marque Solma nekk ancien rappeur ancien basketteur donc di nuyu téléspectateurs yi seetaan Dakar 7 yëpp quoi. Voilà donc tey je crois que loolu dina yomb du yomb parce que temps bi moo ñu xurul may mais dañ koy xaw a briefer rek quoi parce que 2000 la ñu dugg ci hip hop bi en tant que mélomane doon suivre le mouvement hip hop sénégalais nekkoon en même temps basketteur aussi quoi donc qui dit basket dit mode dit jeunesse quoi donc dit rap aussi. Donc loolu moo taxoon moment boobu on était un peu imprégné ci culture hip hop culture urbaine mu Sénégal après par la suite ci la ñu nekk acteur quoi nekk ay rappeur bokkoon ci groupe bu ñuy wax Tigrim bi génne woon sunu album en 2003 premier album def ay compilation yu génn Sénégal génn États-Unis après 2010 ñu génne sunu deuxième album nekkoon meilleur groupe de l'année lors du Fesman. Et après ça aussi, on a fait des émissions radio à la radio Océan FM en tant qu'animateur. On a présenté des spectacles avec la TFM et tout. Et par la suite, benn moment demoon naa ba gars yi xoolatuñu woon l'artiste, le rappeur, mais à chaque fois que bu ñu daan génn à la télé ou ci réseaux sociaux yi, les gens y commentaient tout le temps façon solin bi et tout. Et ce qui nous a inspiré à peut-être génne benn ligne de vêtements tuddee ko sunu làkku dëkk muy Solma donc loolu je crois que mooy parcours bi jóge ci rappeur ate ci styliste quoi mais qui dit aussi musique dit sañse parce que lu ñu bokk la quoi ils ont dénominateur commun qui est la jeunesse xam nga et puis pour nga génn ci télé yi foog nga sañse pour nga def ay concert foog nga sañse donc loolu moo nekk dénominateur commun la musique et la mode. waaw je crois que c'est deux mondes ñaari monde la yu bokk quoi parce que ci biir hip hop dafa am lu ñuy tuddee streetwear donc streetwear mooy li nga xamante ni mooy wàllum solo bi te dafa bokk ci hip hop et du coup benn pàcc la rek ci li nga xamante ni moo ëmb musique urbaine. muy wàllum DJing bi xam nga streetwear bi wàllum MCing bi breakdance xam nga graffiti yooyu yëpp ay ensemble yi nga xamante ne musique urbaine mooy leen regroupé donc loolu du virage wala je sais pas wala peut-être jóge ci wàll bi dem ci wàllu bële mais c'est juste que ñi ngi ci biir hip hop bi ba léegi parce que streetwear ci la bokk quoi. non du tout sama marabu interdire ma dara parce que waaw taalibe Cheikh bu mag parce que bi ngeen dugg si gis ngeen photo sëñ Babacar bi xam naa après di ngeen ko filmer pour téléspectateurs yi mu gën a leer seen bopp mais damay nettali tuuti rek ci photo boobu parce que dama waxoon bi su ma nee mam suma sancu bopp xam nga sëñ Babacar moom mooy jiitu suma kër moom mooy jiitu lépp quoi wàllum xam nga lal yeeg salon yeeg yëpp photo bay njëkk dugg quoi ba pare donc loolu lu ma gëm la lu may dund la yàqul dara nag ci suma dundu jeunesse xam nga en tant que jeune mais daal ay taalibe lañ quoi mais pour répondre ci rumeur boobu nga wax noonu suma sëriñ musuma tere ma way musuma tere ma def rap parce que rap bi ñuy def rap bu conscient la rap la boo xamante ni ça éveille les consciences xam nga dafay yee nit ki daf koy wax moom mooy kan daf koy xamal fi mu bokk daf koy xamal ni moom warul toog di yaafus xam nga da koy xamal moom que ni xam nga aussi responsable la fa jëlee responsabilité am donc ñun musique boobu lañ doon def li tax ma génn ci nag du dara lu dul peut-être xam nga noonu la waroon demee mais bon yàlla baax na lu ci kanam raw li bët et puis xam nga yàlla kenn du ko jiitu quoi donc ñi ngi ci affaire yi ñi ngi dóor ñi ngi liggéey parce que xam nga musique kese aussi wóorul quoi loolu dafa mës a nekk sama philosophie def musique kese wóorul parce que
ci man ci sama conviction ci sama philosophie musique du métier donc du coup dama doon wax ne xam nga il faut nga am leneen loo xamante ne da nga koy allier avec la musique quoi donc loolu la sama sëriñ wax muy sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy dafa ne da ngay am loo xamante ne mooy métier nga boole ko ak sa passion parce que musique passion rek la quoi donc ci loolu la ñu dox ba tey créer sunu marque bopp yàlla dañu suturaal xam nga liñ ci bëgg yëpp nag defaguñ ko ñi ngi ci liggéey bi donc nañu xaar fii ak ci kanam incha allah. waaw loolu nag je crois que liggéey bu métti la woon boo xamante ni c'est tout au début bi ñuy tàmbali xawoon na tar trop quoi comme tout début ah comme ñëpp quoi comme ñi fi jaar ñëpp nga xamante ni tey ñi ngi dégg seen tur wala seen liggéey yombul quoi donc mais ak sutura yàlla góorgóorlu nañu xam nga di ko ñafe pendant presque 2 ans parce que seulement 2 ans rek la am 2014 lañ ko sanc. Là on est en 2017 donc début 2017 donc mën nañu wax ne 2 ans kese la ñu am parce que boo xoolee ci événement annuel bi ñuy organiser chaque an muy le défilé annuel de Solma Kaay Solma Show 3e édition bi ci lañ jëm nii donc yombul woon xam nga amoon nañ ay armes yoo xamante ni moom la ñu gàccaayoo woon xam nga doon ko doxee doon ko waxee ba tey yàlla dimbali ñu tey fu ñu nee Solma ñu xam ne Dia la mais du Dia kase parce que am na ñu ne ci ginnaaw xam nga te ki ci jiitu di sama soxna nga xamante ne mi mu ci jàppale bu baax a baax ci liggéey bi ñeneen ñi nga xamante ne aussi mooy suma fan club bi ma toppoon bi may def musique ba tey ñu topp ma bi ma créé Solma di ma jàppale suba ak ngoon xam nga lu ma leen soxla rek ñu ñëw teew ci ak sunu clients yi nga xamante ne aussi am nañ confiance ci ñun ba tey xam nga dinañ ràññee sax ñoom que ni des fois dañuy gis benn affaire ci télé bi sax même bu fekkee piraté woo turu marque bi mais style bi rek dañ naan lii Solma la quoi donc loolu aussi c'était un travail très dur boo xamante ni mëne nañ ko yàlla dimbaluñu ci ñu am lu ñuy tuddee identité remarquable ci liggéey bi à chaque fois xam nga dinañ wane loo xamante ni lii suñu création la quoi xam nga donc loolu moo tax tey boo nee Solma rek ñëpp xalaat Dia quoi. Bon déjà il faut que moo wax déjà ci édition bi li ko ëmb li nga xamante ni moom mooy spécialité wu édition wu Kaay Solma Show et que mooy c'est un défilé boo xamante ni ñun dañ koy organiser pour aider defuñu ko pour fructifier defuñu ko pour wane suñu modèle kese da ngay gis des fois sax bon damay encourager ñooñu di ko def mais dañuy organiser un truc caritatif social mais di wax ne 50% yi dafay jëm ci fii yeneen 50% yi jëm ci ñoom mais ñun loolu dañ ko def par pure philosophie gëm ne ci at bi bu dee benn yoon sax ñu def ko benn événement boo xamante ne dafay jàppale ay néew di doole donc ñun loolu moo ñu tax a créer événement boobu noonu di ci wanewaale aussi sunuy modèles yi ñuy def invité ci sunu mbokk artistes yëpp xam nga ku ñu am koo xamante ne ku cher la woon ci ñun te yàlla def peut-être nekkatu fi ñu fàttaliku ci bés boobu noonu donc bii passé sama yaay la ñoon fàttaliku parce que tey nekkatul ñu ngi koy ñaanal yàlla xaree ko aljana ak bépp yaay ak bépp way dawlu mais bii nii incha allah ñi ngi ciy sargalaat ñi ngi ciy rendre hommage sunu beneen yaay boo xamante ni tey waxuma sax physiquement mais financièrement dafa bokk ci li taxawlu Solma muy maman Déguène Chimère Diallo di ko ñaanal yàlla xare ko aljana parce que loolu rek lañ ko mënaluñ ko dara lu di ko ñaanal di ko fàttaliku saa su ne parce que dafa bokk ci ñun te sunu ngor mayuñu aussi tey xam nga ñuy dëdmal loolu te mu nekkoon ku bokk ci ñun ñu koy fàtte loolu moo tax ñu koy fàttaliku ci bés boobu incha allah dinañ ko rendre hommage di ci sargal aussi sunu koo xamante ni idole ci ñun yàgg nañu inspiré yàgg nañu influencé ci doxalinam ci gëm dëkkam ci bëgg yóbbu turu dëkkam à l'international muy Youssou Ndour nga xamante ni sénégalais la doomu Sénégal la mais toogul rek yaafus quoi xam nga ba Sénégal peut-être des ginnaaw donc def na ay pexeem def na ay xam nga entreprise am yoo xamante ne tey mi ngi ay doomu Sénégal yu bari ñu ci liggéey donc ci loolu ñun en tant que jeune ñuy inspiré wu ci loolu ñu bëgg a wan sénégalais yëpp que ni kii c'est un modèle boo xamante ne c'est un modèle de réussite. Présenté modèle u Yékini
ak des robes de soirée yoo xamante ni fii lañ ko defaree ci dëkk bi soxlaatul nit ñi di dem ay États-Unis wala Dubaï wala Londres pour tu vois récupérer ay kii foofu. Ouais, non, mais Dia est marié, ça c'est sûr, xam nga. Mais je crois que man, en fait, j'ai eu le choix vraiment d'épouser une femme exceptionnelle, une femme vraiment formidable, une grande dame. Donc, mi ngi may jàppale ci suma liggéey et puis am na compréhension par rapport aussi ak li nga xamante ni mooy liggéey bi ma nekk di def nii quoi. Loolu je crois que bon ak xale yu jigéen ñi c'est pas évident mais bon ñun yàlla dimbali ñu am nañ benn complicité boo xamante ne à chaque fois ñi ngi retrouver wu ci ay vibes xam nga ci ay consentement yoo xamante ni chamboulé wul sunu vie de mariage quoi. loolu moom mënuma ko sax je sais pas déjà da nga wax turu sëñ Babacar rek après bon voilà mënatuma wax quoi parce que c'est plus fort que moi dafa jiitu sama juddu xam nga ay maamaat la yoo xamante ni ñoo ma transmettre gène boobu donc man aussi à part j'ai mon propre loo xamante ni man maa ko bayal sama bopp ci góor gi. Donc je crois que sëñ Babacar moom mënuma sax wax ci moom parce que déjà bi nga posé question ba léegi sama sànq ba léegi maa ngi wax correctement mais da nga posé question ci góor gi rek déjà xamatuma lu may wax parce que c'est plus fort que moi mais je crois que nit ñi dinañ ma comprendre quand on parle de sëñ Babacar wax naa ko keroog bi ma waa benn journal bu nekk de la place laajee ma ne leen déjà man li gën a neex ci man mooy reconnaissance bi nit ñi am. Que ni cofeel bi ma am ci góor gi dëgg la loolu moo ma gën a neex déjà xam nga beneen bi mooy man su ma tëddee sama bopp man kese xam naa ne tey lépp loo xamante ne maa ngi koy dëdmal waxuma li ma weesu quoi mais li nekk ci suma kanam lépp loo xamante ne dama koy dëdmal mu nekk lu ma war a def wala lu ma war a wax dinaa ci xool góor gi xam nga. Et je crois que loolu mooy njëriñu guide spirituel parce que guide spirituel pour man daf la war a teg ci yoonu siratal mustaqim daf la war a bëggloo yàlla daf la war a bëggloo yonent bi daf la war a bëggloo diinal islam je crois que loolu mooy njëriñu guide spirituel daf la war a def nit daf la war a orienté ba nga xamante ne tey li ñuy gis lu négatif ci nit du ma ne duñ ko gis ci yow mais lu néew lay nekk parce que lu néew loolu mooy firndeel l'imperfection humaine que ni nit matul. mais lu ëpp lu ñuy gis ci yow mbaax lay nekk yiw kàddu yu sell comportement bu serein je crois que loolu mooy njëriñu guide spirituel. ñi nga xamante ne tey aussi xam nga ay soppeem lañu boo leen xoolee da ngay gis loolu ci ñoom ak sunu guide spirituel yëpp parce que Sénégal aussi loolu moo fi nekk xam nga on est des frères musulmans mourides tijane laayeen xaadir wala ñeseen parce que dama koy wax tout le temps ay président de la république wala ay. Monsieur le ministre de l'Intérieur ce n'est que des étiquettes ay étiquettes teg la pour man li am solo mooy la valeur humaine boobu nag moom la ñu Sëriñ Babacar jàngal que ni da ngay fonk nit moo xam muy julit wala bu dul julit xam nga parce que lépp lu yàlla sàkk yàlla ci bopp moo ko waxal boppam que ni maa sàkk lépp lu ne ci kaw suuf muy nit wala ñu nekkul nit muy rab yeeg mala yeeg yépp mais man maa jël nit gën ko ci fonk donc nit bu déggee waxu yàlla boobu noonu pour man dafa war a fonk moroomu nitam. temps yi gis nañu émergence su site internet yi xam nga ci réseaux sociaux yi et tout des fois ma gis cliquer gis ñoo xamante ni ils publient des trucs yoo xamante ni vraiment pour man c'est pas la peine. Parce que pour moi, je juge ces trucs-là de trucs négatifs quoi. Il y a trop de bonnes choses yu nekk ci dëkk bi lu nit ñi mën a wax lu nit ñi mën a wane muy exemple mais da ngay cliquer dañ naan la xam nga diw bi mu dóoree jabaram
wala ba mu simmee diw wala ba mu xam diw ay wane ay parties intimes. Je crois que loolu du yar sunu jeunesse du yar sunuy xale et que Sénégal dañ ko xamee woon sutura te sutura boobu noonu dafa s'attend à disparaître à travers ces sites internet xam nga bon Dakar 7 ba may wax degré te yàlla tax jotuma am temps peut-être fouiller xool mais des fois ñu envoyé ma ay liens ay yenn sites yoo xam te ne jarul may tudd seen tur mais je crois que ñoom aussi dañoo am responsabilité ci éducation xale yi nga xamante ne ñooy màgg ëllëg ñu war leen jox xama ay exemple di leen wan nan la nit di nekkee en quelqu'un d'humain nan la nit di tànnee yoon bu baax. Je crois que loolu la ñu war a gën a mën a publier que de publier des trucs yoo xamante ne ça nous sert à rien du ñu jàngal dara du ñu apporter dara au niveau éducation. loolu laa doon wax xam nga sama mbokk internet yi mbokk ñi nga xamante ne ñoo diriger site yooyu noonu te ñuy sénégalais comme man am responsabilité tey xam nga suba ñu war a taxaw pour que sunu jeunesse mën a am benn avenir bu serein quoi. di wax gars yi rek ni voilà Kaay Sol Ma Show bii di ñëw ñi nga war a jàppale les pouponnières par le biais de Bijou Ndiaye de la TFM et que mën nañu envoyer Sol Ma au 26 500 bu ñu bëggee participer ci dons yi nga xamante ni ñoo war a dem ci pouponnières yi quoi donc loolu moo nekkoon sunu dernier mot di jaajëfal ñëpp quoi merci beaucoup.